yalla neena kuma bind di nga jegi ñun ni ñeppay jegi malaka may taxaw yor liste bi alhadji pap cheikh diallo eh matem la ilaha illallah jegi sirat war na yeme o sas yalla neena kuma bind di nga jegi ñun ni ñeppay jegi malaka may taxaw yor liste bi alhadji pap cheikh diallo eh matem la ilaha illallah jegi sirat war na yeme o sas yalla neena kuma bind di nga jegi ñun ni ñeppay jegi malaka may taxaw yor liste bi alhadji pap cheikh diallo eh matem la ilaha illallah jegi sirat war na yeme o sas buma nur mom dama koy bëmax mom mom damay baye bu mu jegi ma fel ko yalla neena kuma bind di nga jegi ñun ni ñeppay jegi malaka may taxaw yor liste bi alhadji pap cheikh diallo eh matem la ilaha illallah jegi sirat war na yeme o sas buma nur mom dama koy bëmax mom mom damay baye bu mu jegi ma fel ko yalla neena kuma bind di nga jegi ñun ni ñeppay jegi malaka may taxaw yor liste bi alhadji pap cheikh diallo eh matem yalla neena kuma bind di nga jegi ñun ni ñeppay jegi malaka may taxaw yor liste bi alhadji pap cheikh diallo eh matem la ilaha illallah jegi sirat war na yeme o sas buma nur mom dama koy bëmax mom mom damay baye bu mu jegi ma fel ko safur la yalla neena kuma bind di nga jegi ñun ni ñeppay jegi malaka may taxaw yor liste bi alhadji pap cheikh diallo eh matem la ilaha illallah jegi sirat war na yeme o sas buma nur mom dama koy bëmax mom mom damay baye bu mu jegi ma fel ko safur la yalla neena kuma bind di nga jegi ñun ni ñeppay jegi malaka may taxaw yor liste bi alhadji pap cheikh diallo eh matem la ilaha illallah jegi sirat war na yeme o sas buma nur mom dama koy bëmax mom mom damay baye bu mu jegi ma fel ko safur la mais dama bëgg yalla neena kuma bind di nga jegi ñun ni ñeppay jegi malaka may taxaw yor liste bi alhadji pap cheikh diallo eh matem la ilaha illallah jegi sirat war na yeme o sas buma nur mom dama koy bëmax mom mom damay baye bu mu jegi ma fel ko yalla neena kuma bind di nga jegi ñun ni ñeppay jegi malaka may taxaw yor liste bi alhadji pap cheikh diallo eh matem la ilaha illallah jegi sirat war na yeme o sas buma nur mom dama koy bëmax mom mom damay baye bu mu jegi ma fel ko safur la yalla neena kuma bind di nga jegi ñun ni ñeppay jegi malaka may taxaw yor liste bi alhadji pap cheikh diallo eh matem la ilaha illallah jegi sirat war na yeme o sas buma nur mom dama koy bëmax mom mom damay baye bu mu jegi yalla neena kuma bind di nga jegi ñun ni ñeppay jegi malaka may taxaw yor liste bi alhadji pap cheikh diallo eh matem la ilaha illallah jegi sirat war na yeme o sas buma nur mom dama koy bëmax mom mom damay baye bu mu jegi ma fel ko safur la mais dama bëgg ñu yalla neena kuma bind di nga jegi ñun ni ñeppay jegi malaka may taxaw yor liste bi alhadji pap cheikh diallo eh matem la ilaha illallah yalla neena kuma bind di nga jegi ñun ni ñeppay jegi malaka may taxaw yor liste bi alhadji pap cheikh diallo eh
ma temp la ilaha illallah jegi sirat warna yeme oustaz buma nur mom dama koy bëmm ak mom damay baye bu mu jegi ma fël ko